bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi mbub mii ngeen seen mbubum Serigne Touba Xaadimu Rasul la. Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou sol ko ma indi leen ko ngir bëgg ñëpp barkeloo ko. waaye mbokk yi jàngat bi ci am mooy gis ngeen borom mbub mii de moo waral jesneer yi ñuy sol ak mbubb yu foor yi, te moom mi ko liggéeyoon day wallahi fekkewu ci dara. gis nga ko lii la daan bind xaside yi, daan ko jàng alxuraan, daan ko dëkkaale ak boromam, daan ci dalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Jibril. kon mbokk yi kii nañ ko njukkal, nañ ko sant, nañ gore, fonkal ko dëkkam bii, fonkal ko xasidaam yi, fonkal ko njabootam gii, te gën a ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi. maa ngi ñaan képp ku gis lii yàlla nga dañ ci bàkkaar àdduna ak àllaaxira barke Sëñ Tuubaa. waaye mbokk yi soo gisee lii nag ngalla rekk da nga rusutee xool lu yàlla gërëmul, ndax mbubum Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam bi daan tegu ci yaramam moom nga teg bët nii. muy loo xam ne mbokk yi nit dund na ba faatu te tegu ci bët. nit daana ñaan gis sax lu ci bokk te mosu koo gis, tey àdduna di dox ba nga teg ci sa bët. kon da nga rusutee teg sa bët bii lu yàlla gërëmatut, ndax bët bu xool mbubum Sëñ Tuubaa yëmbut ak bu ko xoolut. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.